MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. Pour vous servir, veillons à ce que chaque information soit pure. MCTV, la chaîne qui enseigne. defe naa nag li benn góor wax wasila bu la mën a wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo gisee yonent bi am nga fukki ngëneel ak ñeent yoo xam ni ba ca gën a tuuti ca ngëneel ya mooy may nañ la yiwu ku jàng alquran ci alif lam mim xaraf bu ne ñu lay fay ba fukki yoon ak ñaar nga wàcce kaamil ci xaqul yaqin wàcce kaamil ci alfurqaan ca leer ga nga am ca 12 ku la mën a wan Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ku la mën a wan xulafaul arbaa ku la mën a wan leer ya ca xayb ba sa digganteeg xayb ak shahada nekk benn boo gisee kooku jàppal ku la ni bul jàpp kooku bàyyil kooku jàpp kooku waaw man de Cheikh laa gëm Cheikh laa am lu tax ma gëm Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani am ko moo ma wan yonent bi moo ma wan leeru xaqiqatu ahmadiya wan ma leeru xaqiqatu muhammadiya moo ma dugal xadaratul ilahiya moo ma waxloo moo ma doxloo li ma am ci yàlla jëmmam la daf may jaral lu ma kenn dul jaral te kenn du ma mës a jaral lu ma Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif jaral waaw léegi nag képp ko am loolu jàppal waaw ndax jamono ju lëndëm ji ñëpp xam nañ ni gis yonent bi lu jafe la gis Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani lu jafe la ku ko mën a gis ku ne te it bu benn nit koo bokkul ci tarixa di yàq sa xel yonent bi benn jëmm mënul ñëw di jële beneen melokaan ñu naan seytaane la wala iblis muy jël jëmmi yonent bi déedéet boo gisee Muhammad yaa nga gis Muhammadu rasulullahi waaw mi yàlla wax ci alquran soo ko gisee xam nga leeram xam nga kàttanam na mu mel xam nga yaqiinam na mu mel boo gisee yonent bi nii sa yaram xaraam na safara ku la mën ñu wan yonent bi jàppal ku la mënul wan yonent bi demal ci moom ni ko wan ma yonent bi wala ma seeti keneen waaw nañu concours ci lool waaw taalibe bu dem sa kilifa ni ko wan ma yonent bi li ma gëm mooy képp ku ni maag yonent bi nii war nga ko mën a wane waaw soo nee man ak yonent bi nii war nga ko mën a wane boo nee man ak Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani nii war nga ko mën a wane soo mënul loolu mooy des na ku dem sa kilifa posé ko question boobu nekk ndax yaag yonent bi nii bu ne waaw ne ko wan ma ndax yaag Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani nii mu ni waaw nga ni wan ma soo mënul gis dama seeti leneen waaw weesu nañu jamono jaaxleeg wax leneen jamono xaqul yaqin la ñu ne ndax li des ci àdduna mu jeex bareetul kon kenn ku nekk nag na dunde yaqin boobu waaw. Medina Cheikh, Medina Cheikh, Medina Cheikh TV, chaîne de lumière. Medina Cheikh, Medina Cheikh, Medina Cheikh TV, chaîne de lumière.